1,500,000 mo hato katabla pour njoma fi avielma ibato ngar na founjoun mer fambam abato don 1,000,000 ya tele na ten personnellement sa délégation ne ba daray tele donam 1,000,000 pour njoma njuma ngay via mes janvier lew na mebet fe na nun donc nak te ilayema te mer ke def na na ko xawé tout waaw mer fe na ko xawé tout hu ko ona xana contacter ele waga ngay ku ko xin o djek kabe ko na pour indam ti ko re anona e ken o ren djegu ato xamadule donc nak te inda e maté yekini ya xay djob roi des arènes ka impat no nga ik pour mbaxtan waten pour ka djomale na njom ñal mbambir tero fa ino bay na khalat papi ni djek na te ñakar lol to te ñowin ak to lorma o buguna o fañuna rogo kala bi de in men karo god karo kero god dox nonatene bi du in men yekini nak o balexun tiaxof ngid mang i sante ang na betane na yobande yobanuna salve ki ande pour natre bit kel volé yira ande pour natre fna to jegiro daw wo ho appelé daw na dikete neve ciungam binna kon jegiro daw to in soxla ong donc nak wa grossi may din barongo sim ino soxla onga pour i mbaxtane fawo pour ka jemalé nak i ñaja mbamir ino ngid mang to yakaran to ngadena nga rog me bëggona fat wu andun xedan do ga bisok ma xup na ma no parka ka jëfi na ñom mbambir pour roye ngelé tay ngelé bi del ñal né no sax nu téref na imba ngay na mi taga dakar ñom ñalam ya il est dakar dakar 4h tirage ke commencé wala 5h un sa te va ñom bes ngay otit kan téref ñom ablay job te ñom fu da osun parce que mi kan lay ma jégué ñom na fu dotandi ki tokki ñoy ram ñom awaga te nga ma jiriñ baga ti ma jiriñ ñom ñu no promoteur ke ñu mbaru ndam tay ñu adwama ak ki maké adoma mbak né adoma pirka so ko ngarando no kon nak ya xay job atokalé fop wo o ok nagé nak o adwa nga ndok man ni ban o ñapante wa gudali ñu yalla ni banel wa gudali kam ndokali té ñu fesso ko nak man ni banel té andu meté mona té andu mé cartona kon mbété fop ali kraj fop ya xay job o xoy ku ju maté nak ñu ba sa assistant sengar na mene fop a représenter idoyo a groupe tior production ñom ñal bon fiya dara simna yahya fi andona e tan def o kenar indax indef genarum bugno andi ndake groupe tior production xebbo nga talele no jumtu ka yo xarala kena leen les réseaux sociaux maga etu ba etit na whatsapp groupe WhatsApp amna tigé tamé ala nga groupe WhatsApp rek awa ga yelef da groupe WhatsApp lené groupe WhatsApp lakasso parce que o khou khalatona xaye talaye kamé le monde de la lutte tout confondu tor production faga ten retou boye wi né concerté oxna dalay fat isoutino yo association awa alele association rek anday ten wala association alaye lakas ndakan el association ndiom ñal awa alele ndiom rek itam ko ten onana nga ndiom ñal koy ki atiduna fuye in defa nga xate bandongo ya karame ya chom kamba ay andona e sa ngambaka kambe ka boro ga fe na dimanche soir ta ga yonkayo tom la mbako tom bubi tam danaka mo 3 heures faditna o kuy gi mo xam mom andi manum anu lijante mata gadu no micro ak yima gawlo mbaka inje koy matière première na andona o xe bu ga dada in xaref ke bugna dada in ten dafuye kam laye xam jangel da experience ka ñowel ide tanga bo xate bandongo nga andone xay den barum ik ñomo fet andet bu ndawate mak wene andone den dedu ten feto kalta fak fakata fe de fak tiga kat kata bo amba ga jang ñom rek nda o leng yon ke fadel fa experience pro fe xey toke grand lay na ndigil mberu kango o xu xoy ra xamono ñomo mi tarefna garkim no ñom of alandigil parce que ñom koy wa giro mof comme ne win wilayta ba minuit et quelques
pir pousser ke wala pir daw ga duke nga raso lu pa xajam ñom na gamba na fagga économiquement rek ka tardé na affaire ni mom bu ma ya sax no affaire ñom ne nda économiquement faaxé na sérel yam ciom ka saté faaxay winna inora dakar ande fois ambo ena ande fois nan jall cel wa nan jall na win to xuref na erreur o la nga ne ñom xaye wala ka sérel djegna yonate fasagum waaw o reta nga fu da ñom boro ga fet o gat da na rel rahel mam xoti fa ci kon économiquement fa sax no na sérel isogo koy no ke andone ten hyper ta roma ka mo fugu ngel ne aga wida mafra bo tasud taga ato ngo jinn nga andone ye of wala bo ofari mo ngo sax gira ngo ato ten to itam koy kena la el ten da futen xaye ko xumo gu mbop roga dogala o ref xaye no affaire promoteur faka chom xaye o leng wage jang décision xaye dans ce pays no ñom to comme tena ne rek contact kiran andim koy xaa bugna fi ka feluna bugna fi ka felo nga mum jega ta droit nda xaye ka ki na lay ka no affaire ñom to lay ye fatum lentine au moins xalatum ya karame ka so bugu fi ka felo nga donc association ne ne xaye xam la dene den fop merci beaucoup xottil na président bi tam yam koy il faut imba andef con mbañu ngalatong nda kaga jege ten alima nang mene win jaku bo ten weta an rek alimu ino a jega we an kon kaga jega nga xaye dangara let non ha bay ambiya ngan ambara bi ambiya giran ambara no bi association ne itam koy kem lay ka tan dafuy o leng wa giran go sutten association ofo ofi yanga ko waro fi o lay nga ko waro lay ofi yange ko waro fi parce que ten fogo o leng wa giran go sutten o leng wa giran go sutten dole keta yaqa ndom na yengole a grandé le champion basirou sara jim na tenu ndike to ajiga ka taxajna parce que imbugue ndang trop trop de temps manam no raban ndom na yengole jegané winwe intérêt ndom na yengole jegané winwe sécurité ndom na lengole atane une ben jeriñ dara mo je xol o retano ndom na nje ño yor wo o gata amaya nga ba may timisa no dangé sax danaka sa day taga o xuref na xadanu mindof en sécurité we mbarna nga dakar nga dakar we mbarna mbondo ka dan ambago mbon wadan roga fe da nga en fop inum tuno chalel in nda bu ko faka ñom rek ta jeg ma ta départ na nda o leng andé ma ta genor tika kaga vraiment taxé ta leel o genu ten koy a deux volets un grand champion refo incontournable ref un porteur de voix ref aussi promoteur parce que xaye koy Sénégal il est lo nga na ki da xene 10 ans ken passé na o xou mo joga wag falay fe amuñ wo adu wo anduna diiné yo wo anduna politico wo anduna ku ta wag na wago ref fatnu et luin la Sénégal la le Sénégal est un pays de dialogue mbayu kambok uy andam mais dialogue nakhiri no kené yino nda kambu det lo nam sur ces 10 dernières années sout innocer que tarde ina in parce qu'il ne communique a de ti koy saxle xaye politico dine fe yo ko ta wag na wago ref o xou mo jonga sat na xam micro xe rek ten ngor ke don mbamel na xaye o fait le ministre de, du sport ala angay kam xoya le monde de la lutte deug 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 we mbar na def maga ngeenu kay maga o xou mo jonga sat do micro le o geenu inga an ye dam ya conception ke fa le ministre sortant matar ba ga ama bo ga wa andona ye bugi mo ne gon nda ye bek na den no njom 2006 sa commencé yo men njom kaga tax dam bu da njom da bisse lo maga en tant que consultant en tant que kam lam tan khalatof kharalay ka wa ga so ga fut njom 2006 fe de fac so bugu an ka layona am ministre bota a jignotikin kawe andona ye den dedu men danaka layrong 2006 nda 86 aso ba dangum nga mbapa ma frel to den fop ka ngaje lo men to kaga fop ke atuna ten refuye manque de communication fe
senegal ten datu tuba temu orma andone o khumo jonga sa da xam micro xe o moy tonge julli fa da nga sax dalay nge jite ko to aso ba ande sax araf alquran nata lay tikel kon koy onana ngam bekten volé naga ten dafuye porteur de voix refo non se ndiom ñal lay rong senegal nda à l'international sax xan win wena ne ndiom ñal ne atim koy argumenter argument kay ciodo nga koy andano womujno anda in fouf bo jeg lakas ka ando nay wagano batten ya mu ref na xuma ma ga mbap anda ndax ñombo ye nga faxa ndax ñombo ye nga faxe kon waga lay bo lay in sax ka ando nay in yan iran kon koy kuy mbag ka lay tan dafuye in wen gidma fop o xuna lay kamé rek wala xu ando nay sax koy ñom ñal ne ne arefa ka ando nay belang but bo but koy parce que asaha ke fop li mo ga den xaye fol ki rosax leng wenene da layit na xaye le maire de truc le maire de mana le maire de josong den fop anda ko reno ñom ñal ba pare bam yo mise a jega wa da lima fu leer na wa andona ye deno a pare ay accu ngayo anan gil wayo kon koy ya kar fe injeg na nawo ya bata tas xedan ya kar fe andona ye ñom ñal association Thior production andona ye a regrouper a plus de 200 et quelques villages ya sam koura sentu na naw rek o ret bo passé maga anje gayo na wo yakar ya sam roga fiyana in jam ya sam roga fiyanu jam projet ke degmalona aussi xedan roga fiten fofu bu xedan kou du xona taga rek tabarke yam koy wax deug yalla waxe dakna tigema xotit anona afel angang ye xajo na ñom o ret jik appartement of dubai wala o jikin los angeles wala johannesburg mof dam jambu roftima chaque année afel angang ngou ciung bo drapeau chef de l'état garo gar faku dayo do bay fu batu khada mof dam jambu roftima fi ino afel angang it aussi to ñana na xong so fat maga fada fu do ma fu ya fu no xejna nda ñana na xong so fat maga afel angang ye nangona bref o commencer faka komba ñom xaw dame etti dona gane o fakta il veut suivre il veut mudani dang il veut ngara are danga ko xicio guye rek affaire ka djeg mi andone maga war mu démarrer et bas wuro commencer et ka o jota nga bu joto gaday ndangan sambu nyaakar ndere ndera sinigo ganjay ne an lat menge ne an umbiño lakas ne an faka bo faki ndayan bo mali kon wo ajega ka adone déjà maga rek malifa bisa maga culture serrer ambassadeur koy wagi rango jol xaye etni serrer o leng wage jegat me taref na ambassadeur fa andone wax deug yalla ajolang wo fene refeke mo ma pamof parce que xaye comme ne lay tonga tente ndafu ten yekini xaro serrer rek addo esik kon koy ken o fiya ya karame xaye gouvernement état sax kawar ugara yen saya bokanung ti katalay ngi acca katiyam waxe dam ta ko raxe ndiom nu fakona win fod num den nate danu kaga layim ka o jega fuka jege ron taga to mu fakona a jeg wa andone au moins usine nana nya jayo win we njala kon kaga o khu anna awara ngo xedan wax rek yalla roga dam tong ten roga sat kandong o jeg taga xiwal fa mayu fa andone wax rek yalla xana sax akaway njotto of kon wax rek yalla falay fe jigda nda ku bindor na na tama rek afaktel na tama fi bien vrai que nak tor projet fo gum yam me xeyna groupe rek nayit haja ke warul nak nu lan donc mi ken ngar kak oni ko rek ten debu ka de ke ken gis mano ke leet len xator jak su mota alay fa le fa dara alé ke sey ran digna terefal yek ni vege boy ndeguna in olof ya ga lay katan malheureusement ino serer kay andé xadi kay andé ney mbarna valoriser ke kay ndegna parce que djika né ya rêvé ke ino ke alan ino ke afian mais wi né mbaru ino xal lay am bin fogum rek lan ndiki ambassadeur waga tejul la yekini kaga djegu né gërem dañ waxé ino wék dem na président yandan yekini xoy da nga xé ngaro so bi dam états-unis sax il passe so kinma pour talay konti tigo taw na djika né lay kiran lu wéran lay wéran lu bi nda keke nu la neke fantano li nga layna comme keke layna mek no sal rek fantan pour talel de façon comme de lewna wi ne djega wi ne andiga taxé ma dana itna tior production xey
les antivirus ko bëgg na lay jënd nga nu lay ké winé wédé yegin miniso bi de men fé débat a commencé à rencontrer wi nu nana voulé mata rencontrer na yegini ploma to wagé rencontrer o xaxup na yegini xam xam walu ñom wagé rencontrer o xaxup na dayon walu ñom wagé rencontrer o xawa gu na visite entraîne walu ñom da jëga fulé